asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi réew mi nu bokk ak dina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu ñuy dellu si rek di fàttali li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala wax na ko ci alquran, waaye rawatina bi mu wax ci suratul kahfi. ndax li may faral di wax ne nit ñi ñu ci bari dañuy jàng ba noppi dañuy fàtte. ñenn ñi nag dañuy fàttelu waaye ñenn ñi dañuy taylu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu diglee suratul kahfi ñu koy jàng ajjuma ju nekk dafa bari ay njàngat yu ne ci biir, ndax ajjuma dafa nekk bis bu màgg ci jullit ñi. ñuy fàttalante ci seen biir mooy waral bu jumaa jotee ñu tëj jàkka yépp dem ci jumaa yi, ilimaan yi taxaw wax ak nit ñi, delloo leen ci seen borom, fàttali leen lu bari. waaye suratul kahfi li ci nekk ci ay yeete ak i fàttali dafa bari. mu bokk ca wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha allah. mu ni ko bul wax dara ni danaa ko def ëllëg lu ak seegul lu dul ne nga teg ca ni bu soobee sunu borom, bu soobee yàlla. waaye lu mu mën a doon rek sunu borom dañoo jàngal ab yar sunu diggante ak moom. moo tax lépp lu jullit bi di wax, moo xam kilifa moo xam mag wala ndaw, góor ak jigéen, ku mu mën a doon rek dafa bëgg jamono ju nekk ñuy delloo sunu borom li mu moom. waaye nag bari na ñoo xam ni yàlla da leen a teral, yàlla da leen a suturaal, ñu mujj bëgg koo def morom. ndax bari na njàngat moo xam ni war nañ ko am lenn ci élection yi yeesu, ñu bari ci nin ci waxe woon. waaye tamit coupe d'Afrique bii weesu ñu bari niñ ci waxe woon, nga xam ne bari na ci ñoo xam ne boo leen xoolee xam ne yàlla teral na leen, yàlla suturaal na leen, waaye nag danoo mujj bëgg koo def moroom, mooy di wax loo xam ne ak seegul ak di dugg ci loo xam ne cërub sunu borom la. sunu borom doxale ni mu doxale, ñun ñëpp nag ñu bara ca war am njàngat. mooy li may wax ni ngelaw li ëf jamono jii, ku mu fekk ngay nelaw war ngaa yeewu. ku ci yeewoowul ku nekk dootoo yeewu. kon li ci desoon rek moo doon bis bu mujj bi démb ci wàllu élection, bi élection yi jàlle, waaye li ci mujj ci wàllu football bi jàllam. ndax démb moo ci desoon, ci am ñu ne woon coupe bi du ñëw Sénégal. yooyu yëpp di ay wax yoo xam ni jàng nañ ci lu bari. bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoo mel nen ni yor yenn sañ-sañ yi, ñoom bu ñu yaruwul, ñun ñi niy waxal ñun ñu yaru. ñun yar bi mooy ñun suñu bopp, ñun bu ñuy wax ak bu ñuy jëf nanu xam ne ay jullit dañ te bañ a fàtte mbirum suñu borom. ndax li ma ko waxee rek, suñu borom moom bu lay suturaal nga bëgg koo def morom, mu xamal la ni duma sa morom. yàlla nan ko delloo cër bi mu moom, al adab ma allah, amub yar suñu digganteeg suñu borom. loolu bokk na ci li nga xam ne day dimbali aw nit, day dimbali ay aw askan, waaye day dimbali am réew. waaye réew mi nin ko ubbee nga xam ne lu neex waay wax du mujj fenn, yooyu dafa mat a jóg. loolu nag li ci joué moo di ne gouvernement am na ci part de responsabilité, waaye tamit ñun waa réew mi am nañ ci part de responsabilité, rajo yi am nañ ci part de responsabilité, site internet yi, télévision yi, ñëpp. ndax ñooñu ñëpp fi mu toll dañoo war a jot seeni punition ñoom ñëpp. nan ko waxee woon ay sanction population da ci jógal boppam, waaye teg ko ci ay teggin, teg ko ci yoon. ndax ñun mosuñuy encouragé lenn loo xam si rek day jëm ci wàllu fitna, wala day jëm ci wàllu tooñ, wala day jëm ci wàllu wàcc yoon, déedéet. waaye nag nin leen di sanctionné mooy jataay yin leen daan jox ak déglu gin leen daan déglu, loolu ñu dimbali ñu ci. te it soxlaatuñ explication ci li jot a jàll, soxlawuñ ko explication, soxlawuñ ko. waaw soxlaatuñ ko, du ci rajo, du ci télé, du ci internet, du ci lenn. bu ñu kenn expliqué jeex na. waaw lu ci waay waxoon, bu fekkee amoon nga ci yar sa digganteeg sa borom, amoon nga ci yar sa digganteeg ñun sénégalais yi ngay waxal, xayrun. ku ko ci amul woon it jéggal nañ la, waaye it nga jéggal ñu, soxlawuñu explication.
leneen li ci des nag mooy ñu ni ñu gën a dolliwaat suñu ngóorgóorlu suñu digganteeg suñu borom ndax la sëñ Moussa Ka waxoon boo ñu joxoon la ñu boo ñu joxee la ñu joxoon duñu defaat la ñu defoon xanaa yëgoo ni yaru nanu kon nanu fexe ñaan suñu borom mu jox ñu lam ñu joxoon muy ngëm yàlla gu mat sëkk ragal yàlla gu mat sëkk jox cër suñu borom lu mat ba mat sëkk di jëfe alquran ak di jëfe sunna bu ko defee yàlla jox ñu la nga xam ni moom la joxoon nit ñu baax ña joxaat ñu réew moo xam ni réew mu baax la réew mu dal la réew mu am jàmm la réew mu ami xéewal la loolu lañu soxla kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax di sant yàlla bu baax ci xéewalam yi di ko dellu ab cëram kuy wax nay wax di bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ba ci yenn kàddu yi ni faral di waxante nañ ci am ab yar sunu digganteeg sunu borom ndax am na ci yu siiw yoo xam ni tamit nan ko bàyyi xel mosoon nañ ko ci mosoon nañ cee def benn audio ngir loolu rek ay yàllay tey jii yooyu ay du ay teggin ñii dañuy dem ba naan day léegi day xale lu góor la day sol costume day takk karawaat yooyu yëpp du ay teggin waaw malaakam dammitu malaaka la yooyu yëpp du ay teggin ba ci nit ñi faral di waxee yow jàmm rek ngay am déedéet yàlla na nga am jàmm ba ci néew faat da nga gis ñiy bind ci tubaab repose en paix loolu yàlla moo koy wax yàlla moo naan néew bi repose en paix néew bi repose en paix mooy nekkal ci jàmm amal jàmm loolu yàllaa koy wax yow da nga naan ko yàlla na la yàlla may jàmm yàlla na la yàlla yërëm yàlla na la yàlla dugal aljanna yàlla na ko yàlla xare aljanna yu mel noonu waaye nekkal ci jàmm ak jàmm rek ngay am ak yooyu ay wax la yoo xam ne nan ko bàyyi xel bu baax ndax baatu bi yàlla faaw ñu koy tudd ci suñu wax di dellu ci yàlla il faut ñuy dellu ci yàlla ñaan ak lu mu mën a doon loo mën a yéene nit ki nan dellu baatu bi yàlla il faut ñu cay dellu yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na nga yendoog jàmm yàlla na nga am jàmm yàlla na waaye nekkal ci jàmm amal jàmm rek ngay am yooyu yëpp du ay teggin kon faw baatu bi yàlla ñu koy delloo si ndax foo ca moom la ñu jóge ca moom la ñuy dellu te lépp moo ko moom innahu ala kulli shay'in qadir wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu